Ay, bismillah, machallah, guys. Ma len di ciar bu baax. Da ngeen jox len waccu ay ak yego way def la bu lam diaspora ak coach Bakary. Ni lay ziar def. Ni coach naam. Santa alhamdu ci do ne. Coach dëkk bi sédd na de. Waaw, dëkk bi commencé na sédd de. Ba ñu tam man ak mom tam na ko de. Man ni xawma la lam ne jaraay bi ni ni ni. Su wa may juroomi manto ak juroomi tubey. Am dal leen dara ba ko dara ta. Ci 3 degrés bu sa fam la ni nga dara dakh ko ci lo ne sa alhamdullilah ma nga war ni ni non lay démé ndeng cheikh gay bay bashir seck ñup da ñu gaaj ñu laaj ndax mi ngi youtube direct né mais lol il faut mon google ci xol luñu défé en même temps waaw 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 défa da koy tek youtube man je suis pas très très technique nak quoi non hein mais coach non lak da gaay ak citer dañu def face à face sank mais ci buntu bi gaay tassé en même temps ñewundo xolé xawu de cour fofu quoi comment bobu lan mo waral en fait début bi gaay jappal nañ do am tension mais comment fu melni ñu bëgg am tension combat bi no def mo am tension mënul ñak oui oui xamou tamit bo bëggé dégg dëgg moy xamé wuñ lak de guerre tension xamé wuñ tamit cité tension waye goné ci lang xamé nañ len tension top yi quoi waaw top yi xamé nañ len tension donc top yi ño wara nek nit top yi ño wara bay mbeur yi liñuy défante ñu défante ko ci seen biir top yi nañ nek nit outil liggéey bay seen tiaxani lolay wax di cité wax lak de guerre dang ma xeb mais parce que cité mo sétlu bopam ba xamna da ndaw na lak de guerre nak ma xeb parce que mom lerr na ko mom toll na no xamni mbeur du ko toll buñu ko de deug rek da lerr ne xam nga toll ak entraînement c'est deux choses différentes manam ki ngay beure toll na ni ba parate bi nga entraîné donc amna fumul devancer encore c'est le devancement en fait devancement bobu nonu mom la cité wërtone nangu ci devant lak de guerre ñu xonté deug tay combat bi collage Sénégal dana la c'est pas logique collage Sénégal dana le combat c'est pas logique mais ñu xonté deug tamit mais est ce lak de guerre do am excès de confiance ci combat bi coach mu nga gis lak de guerre ñew ci lamb bu muy beure ba tay ba lak de guerre do né lak de guerre ba muy ndaw touti ba légui ni mu nga gis lak de guerre ñew am excès de confiance ci lamb kon jeexna deug né ça veut dire dans une corps bi le cité di dajel ko xamna ni tay il n'est pas pressé du nit ku yakamti ci aduna am xarañu dan ko jogul fi dedet dang koy deg ci waxa mënal la xolal duma ci may dara ngor bu lan nak duma ci may dara moy day sampay tankam taxaw xaar la ya soxla ñewul jël ci c'est ta soxla di comment est ce que du ne du don genre barada tek barada ka xam nga lewul ni yo ya garu mako man ma lay wax len buñ xexé la gëgar da koy gañ bo ngi wax leg buñ xexé lak daye daye gañ ci barki ya rasulillah la wax ko ci waxati nga de billahi wallahi wa taala buñ xexé lak da koy bañ legi nak amna benen fanna bu ci te wara ñëwé xex amna benen fanna bu ci te wara mëna ñëw utiliser pour déplacer lu lak de guerre à un point bo xamné ci déplacement am xex du fam bëre rek la koy forcer par la force lolu nak tangam mo koy def xam ko tubagare day wax gaay di mer ñi mer fi dafa am lo xamne tangam mo koy def ne lan samay wax du fanan all meun nga 4 semaines bi mais mo may le 2 semaines 3 semaines nga xamne li ma lay wax du dañ carrément am na len combat Eumeu Sène ak Tafatine Eumeu Sène day faqat Tafatine mu teud coach paragoma la ci sangal ndakay fa xamul tax mo wax la lool billahi xam nga combat dama koy xolat bu ko xolaté ni bu xolat ko deug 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 Eumeu Sène faqat la fay def bu wess wax faqat bobu non pour Tafatine daan dañuy andando daanuno gis nga bu ñaanando daanuno Eumeu Sène moy ñëkalal suuf bo fu Eumeu Sène moy daan bo bëggé deug deug c'est que combat bi da ngay xol technique bi gaay wara bëré rek bo défé équation yépp lool nga fay gis quoi en fait gisoo ben clé ci bëré ci bëré Eumeu Sène da koy faqat ci bëré manam ci bëré Tafatine dañuy doranta bot jall amo moy ñëkalal suuf ci technique la koy tek de ci technique la ko tek ni la lay wax manam buma xolé sen équation ñom ñaar seeni bëré bu ñëwé nga boole len
lool mo fay am mouvement yu upp sens yu upp solo yo xamna ni mom mo fa meuna am ci jour ba da nga jël kon xex bi tege ko do ko non xex bi ci kaw amat sen ñew na day gita ngas par la force na leer parce que bu ñewé daf gita ngas par la force nak fofu décision arbitre dana duggu dé leer na lay wax bo amat sen résister xex bi décision arbitre day duggu dé bay ci xal médical bi ni day tege wu dé pardon légi nak lamb ji li ci dess xam nga na bari wu dimanche bi la mom kan ñu daan kon tafatine na changer méthode bala lolu di xew tafana changer méthode bala lolu di xew tafana changer méthode dimanche inshallah dinañ ci ñëwaat coach nak ni nga dalé abdou baxum sey gogol la abdou baxul nga wara wax pa baxum Abdou Bakhoul waaw ndax ko bax gis nga sport la bu jexé jexna deugul mais yow mëno nek ci gox ñaari mbeuri wëra bëré doon ay goné nga mat leen bay mu lér la say doom am nañ ajam nga far ci ben côté bi ñu xamné deug la normal nga far ñu yaakar né batay psychologique la mais on dirait que le gars c'est un rancunier bo xamné dafa teyel mutlo batay mais nako lèr né ko né mom nimuy doxé ni ci kaw souf ni di am jammam modou non lay amé jammam bu doon xey di tak micro yépp di wax ci modou sa bu xey ndayam contane na ci mom bayam contane na ci mom ay jabaram contane nañ ci mom famem contane nañ ci ñom té bo feugé wa parcel dañ nan lo contane nañ ci ñom ci mom ñu wax ci deug rek kon abdou baxam mu nekk di patatati di wax numuy wañu modou wañuko finalement mom mo mujjé ridicule wala sen wolé lool bon instant mom so xolé commentaire mom il est ridicule finalement personne ne plus personne du ko respecté ti abdou baxum bu done maya ma balé nak dama koy génné ci staff bi tek ko feulé ndax amul ko ben ndariñ mais lool la lo bëggon la instant ama balé finalement aussi il n'est pas fautif parce que ama balé il n'est pas ama balé il n'est pas fautif gaay ñun ñep ay magum jëm lañ punkalum jëm bu la mat bay nek ci sa staff taxaw di wax djel decision taxaw wax ama lu mon ci mom mulu ci mom dara ama lepp lu mon ci mom xam nga mom moy lan bu done may jul balde damay xey ne abdou baxum bam ne ma am nako kay dox ma nday sama licence dox ma licence boy bi soxla tuñ la mu delo licence oui soxla tuñ ko amul ben ndariñ wax xulo yi fi gor jigeen yi tapar ñuko wax xulo ni te ki ngay xulo wut ak yow ban ndariñ nga ko amal ay non la koy wutal de plus en plus so taxawé yaangi wax bay wax ci bir pikine imagine nga na pikine ben bop la ngay mëna ko xaar ñaar mu la do ben na lay ñu xamné tafatin am na ko xamné da daw genn di garwalé ki daw genn mo daan ballagay barki demb ki daw genn moy bërek modou low ki daw genn mo laal 100 millions té 10% yow abdou baxum do ko laal ndax do mëna jéram mais nenañu mo jay combat mudlo amabalde kokal la mom abdou bahou lum jay mom ak pap sa joué nañ ci rôle bo nga xamanteni motax combat bi ciow li jayu dara mo indi ciow li mo indi setané li té mo yëngël pikine lolay wax bahou mo yëngël pikine ah ba yëbako yëngël pikine ah nenañu ama mo yëngël pikine dédét bahou mo yëngël pikine ama gis nga ama kaba ama talibé la dé ama boko xolé barki dem bimu gënal nga xamna xol bi dara non borom baal exactement jaru bahoum gina ay kundu lañ kundu xam nga luy kundu rabu all bobu nga xamne dara dox ci digeentam ak jabaram bant sax da koy lek bum outol ama balde ay nom bum ñu sonal man juste à cause de abdou bahoum rek am ar yo ak ama sax dama koy couper parce que gayen bi limuy dox mo tegut limuy wax ni mo tegut yenn yi soxot la iñan wax na fatlu ko ne yalla amna te bis day ñew mu de ñu sof ko ci jakk mbir yi kenn ku nek war ko ñaanal na leer fi nga xamé ño xamné ni ay ciéddo la ño xamné duñu ay ciéddo mom dafa rombu ciéddo di dem da rombu ciéddo don kiñan néne dé déposer recours way bu déposer recours mané ama balde mu déposer recours né daanu na na déposer recours nga xol man sax damay déposer recours né ama wax ko liko daanu nga ngata pa bi lu muy jouer ci bopam film novelage lay def na dem Mbeurou di bay ci xanam yi yow pate balde genn na wax ko xamne yere bok nday ak bay même sans moy daw ci sen yaram ak jul balde ñu wax ju rafet ju leer nañ mais yow nga ñew tok di melni tatou dem sisu rek
Mais attends. Mais Jules, dis-moi, nous sommes tous les gens qui sont bêtes parce que nous sommes tous les gens qui sont bêtes. Jules Balde, c'est un homme qui est bien. Je vais vous expliquer. Jules Balde, c'est un homme qui est bien. Jules, c'est un homme qui est bien. Tu sais pourquoi? Il Jules, même si Ama ça a un homme qui est bien. Il a un homme qui est bien. Ama a un homme qui est bien. Jules dit gérer ce qu'il a géré. Jules, tu sais, si tu regardes, si tu ne veux pas le bureau, c'est bien. C'est bien. Ya to lañ koy dékk micro muna lool mom du sama côté duma ci sori parce que Jules il a du respect pour Abdou Bakhoum il a du respect pour Ama Baldé il a du respect pour ñom Aladji Mbay xol Aladji Mbay limu wax ñoo ay nit ñu bax lañ mais lan mo waral sa yu mbeur daano rek débalager am diiw moma daan diiw li diiw la waxuma leen won bu leen open press pendant presque une semaine damaay laaj ndax waxuma won bu ñu open press ci waxon parce que man xamona ni yépp day ñew nima xamé won né face à face bi du TFM dañuy nax Ama Baldé parce que Ama face à face dañ ko yex won né ko TFM du TFM dé man ma la nima xamé won né face à face bi du TFM man ma taxaw né ko bo démé sa face à face man ko du fofu ta face à face bi fenen la té non seulement bu done sama sago do def open press mbeur yi wo la téléphone jappalé la boba Ama Baldé bo ñaan da na ko wo Mathien wo ko sokk wo ko yeneen mbeur yépp woté né waw ñing lay jappalé champion open press bi nga tek xel dal na gaay no balé mu doxuñu rek doxuñu fu mi doxuñu té bu béré yonaté Ama Baldé boy préparer combat andal ak say nit dé mais Ama xam nga lu mu gëna soxla ay staff professionnel xam nga la moy staff professionnel parce que li gaay di wowe staff yépp dé staff dé topé ma topé yi ni du ñay staff dé bu dé Aladji Mbay mbeugël la am ci Ama Baldé seeni dérèt daño jaxaso daño fowando yarondo du staff Aladji Mbay munu don staff xol ba mo sori ci Ama munu to don staff ndax lu koy mert dang koy yek du ben pap sar munu don staff damay waxat pap muntu don staff Ama Baldé c'est pas logique parce que ce qu'il que c'est une pikin bobu lolou ñuy ciow pikin dañuy dem bu mujj gi dañuy genn hors sport yakar ni pikin comme chin ben non gox la comme ni geudji way doone gox yeneen ni doone gox amo len lu spécial lo xamni ni tay meun na devancer Senegal gi yeb te bu fekke ni ci sport lañ koy wek desna am ngeen ni sportif mais seen cerveau mo doone gout cerveau sportif lolou différence bi sport nak ci cerveau la non dama lay wax non am nañ e sportif xolal boy bobu non di football Senegal papa abdou cissé waaw ngi da ñew tek tan beer fajj tan beer bi yeb ci professionnel mo la ray wax ci cobra dañu am ay sportif xol ba boy nim fi melone xol amut sen bi mi soko ful ni melone dañu am ay sportif mais cerveau yi ñoy dess euma à la fin la donne professionnel ba boy à la fin la donne professionnel amu sen buñ ko waxe buñ ko laaje lo tax dafa open press parce que dafa ne non li ambal da nu et consort et consort après pa Mansour Diop genn aussi wax ni wi Ama yegulu mo motax ñew mo consort ngien te de bo fa debé te evito wul ya fa kat pa fa taj da ngay fa mais pa bo wurton wax lolu ah bon ndax pa bi bu fatlukul avant muy wax Aladji Fadam waxal Bakary mu jox ma ñakal taranga man mako setlu mu tok bir bantamba di wax ak ñom Aladji Bakary Mbay ñu wax ba ci Ama Baldé mu teub mama man ma signaler lolu nako père ya len bokku jur legui da nga trouver sa dom rek lolu la mbir mu du dom bi bu de pikin beta taxaju pikin bu dom yi ñepp la sokk fi la ñew open press Ama Baldé di bax ken faalé ko wala sen wolé lolu mais yago mon hotel ñu dem du voyage kay mu fa yagge ñu ngi ndug ni ñepp na ni kër xol la do dem la fay def xam mom la lay tagal motax mané bolo gi faaw mu nekk ci biir xol yi bolo gi faaw mu nekk ci biir xel yi bolo gi faaw ñi xatchandu di dorandu mais est ce bolo mi force lo aussi lutax gaay mënu ñu dem connect sa écurie rek xam nga ma la ko doon wax néna la bu doon pikin la rek li ñu wote mi ñom deug ben écurie mo fa yaa motax mané bayi nañ bayi di def fi ndukup la nga mu di saw yaakar nañ nit ñi nga fekk yaangi saw so bop kilifa yi genn di wax ak boy yi tak radio yi di wax yépp
barki yalla ñaan na len li lay wara sul dem len ngeen outil liggey ama balde day liggey pour wa keureum boy ña waxi nop eumeut sen waxi nop manager yi ci top ñomit ñi liggey pour sen 10% jaral na len dag sen bakkan dag sen nop jox mbeur mi na bëgguñu ko perte c'est le seul revenu bu ñu amna ah 100 millions 10% xam nga ñaatal 10 10 millions 10 millions imagine Abdou Bakhum nak bu yakare ni limi wax ni ci amma motax amma teyiko Jules Balde li lay wara sul Abdou Bakhum mi soxlo wo len ko dak len ko ci ndiek ak teranga xam nga moy ndiek ak teranga Abdou Bakhum alo mu la nga nak doxma sama licence na sa ngelaw nak kesse parce que nak munul acharné wu ci doomi jambour ji te doomi jambour ji defu ko dara umbul domam mais bu faté né Abdou ñu koy waxé sax Jules Balde andi wu fa Abdou Bakhum Fallay Balde papay ñom Souleymane ak ki mom mo fa andi nañ delwat ci bamel ba ñaan ko ñeek ak teranga niko papa ah ñun de li lañ bëgg def non mais nañu xantu deug rek bu fekke ne Abdou Bakhum fofu la ko wek nan Fallay mom fi indi xalé buñ ma daxé mu ñaaw nenañ la ndobé adama bu génné aduna boko bëggé taggu julit la lay wax de mën nga dem taggu ci bamel wallahi walazim mën nga dem taggu ko mais li nga aussi tay tay fi ñom Serigne Touba teud do fa dem taxaw ñaan day bol ci Fallay nga nako papa mun la nga nako man de beugon na changer li bo teude dang ko gënt mun la wa def ko wala bu ko def bu di deugul ci yow boy teude diko gënt bu lu ci kenn nax mais su boba est ce que du gën dal ci gaw ñom amana gore wuñu wala no ñal la mom suñ ko da wa ma ki nim dalé ci mourlo rek doyna da ngay xamné ki ci mun na dal ci ku ne ma ngom yow ay ciad la mais lan la mourlo quand même parce que da ngay gis mourlo ci bir combat bi dem na sax ba suy tontu sax tontu tul ama mais day tontu nan mais parce que c'est une manque de respect bo xamné ni Sénégal kenn amutone fitu taxaw wax ak Abdou Bakhum pa bu rew la lolay wax oh mais c'est la vérité comme son papa son papa da rew da ngi comprendre mom mom ak son papa ben lañ mais lolay deug bi je te dis Bakary ngok non mais c'est la vérité C'est la vérité. C'est la vérité. Il n'est pas poli ce gars-là. Je te le dis. Parce que dafa am lo xamné sax da ngay dang koy jom quoi. Man tay luma meuna wax wax am xamné jom na ko wax ni ngi wonte deug. Tu comprends? Am dang koy jom, dang koy rusé nit ñi, rusé ko doomi adama yi am lo xamné naysu. Ni wonte deug. Mëno japp doomi jambour wacc wacc wacc. Waaji ngay wacc wacc wacc. Tay bu tijjoon comptam nga tijj sa compte, newo ci gatt. Mourlo bu tijjé comptam. Abdou Bakhum tijj comptam. Mourlo jënd wa kërëm yëpp lay wonte deug rek kon yenn iñaan la wala soxot non c'est quand même du jamais vu hein waji bëre nak sa mbeur tan nako jéxu en général sa dañuy wax bu rafet eumeut sen mo gëna metti le té eumeut sen taxawu fi di wax pap ni nga xate sax moy magam bobu doon timb pam ngom taxawul di wax rak eumeuy taxawuñ di wax wa kërëm taxawuñ wax dara mourlo dañuy espoir la xolal ma lool yo ama balde dooruñu ko mu xam la ñaan quoi waaw dooruñu ko mu xam gis nañu combat bi jexé nga bëgg taxaw suusu ne par la force yow mourlo dafa bonne xalé yi nek fi changer yëpp mo leen changer mais mourlo da changer xalé yi mourlo talu ton xalé yi bu dinañ changer ana la amuñu ngor lu mu bëgg mourlo diko ñëw diko may 10000 10000 ki 15000 eh pa buñu fonto de man gootu Bakary ma wax ak yow buñu fonto la wax bayil modlo tranquille ngène concentré wu ci combat wu gri bordeaux bobu di ñew ama balde soxla na leneen luddut ñukoy yëngalé ni ci sewet gi lool naysut balen di acharné ci nit ñi gratuit balen di acharné ci doomi jambour yi gratuit bayiléen di taxawal doomi jambour yi di leen diaboliser te dund loolen balen li ngeen di def ay kilifa ngeen ñun di leen ci lamb ji ngeen def yu fi kilifa bu lañu fonto ama balde soxla na leneen tamana pétrole brut le billahi bu ngeen xamone kal moy amma balde da ngeen ci investir sen wa keur yeb pour mu dem c'est un bon produit non waxuma le bon produit amma balde tay bo xolé doomi fala yeb kal mo fa étincel jamono ji amma balde amma mo meuna don support familial kon famille bi nañ ci tek sen bakkan buñ bayyi dem yi mel ni nek sen tour di len yakal diko xagnal di len outol non lolay deug bi dañ ko wax doomi Fallay la Fallay lim def ci lamb yep amma moko wara récolter et il est temps Jules Balde paté Balde bul delouat kasso amul fulak fayda bul soxla ken dara bul xex bul xulo bul def dara concentre wul ci sa rak loloy deug derou delouat kasso derou nay ma fi gëna non yoy yep amutul ndariñ
ndariñ li moy ngeen jël seen vie consacrer ko ci ama ama dafa wara lek xalit ci lamb lolou deug bi ku len ko waxu daleni nax ku len feewul ak boña tamit daleni nax ñu mo ko deug lolou deug bi loy tagato ko ci limay tagato moy abdou baxum la lay wowe ba kéro ngay changer da nga baye doomi jambour yi ngay topi topi ñu lopp ndariñ do nga nek ci deuk bi yow fo toj tojo fenn lo def pikine 30 secondes modlo satches amna ko fu bindi lay combat lolou du combat du combat modlo satches du combat gay niñ baye rêver sen novelas li top ci mbeurou di setan rek ñu ne ye satches wara jël revansam ci boyña da ngay faté boyña satches niko jëli ba paré ma wax modlo na jëli satch na jëli satches ñala ya di truc à corriger sa ties mo wara dem jëlat boyña lolay wax ci té bam xolé ba rek rek mi daanu ci mom dem jël bomber djey ndax ben peut-être 5 millions 6 millions ça veut dire que sa ties tax estafam dafa dess estaf bu dess la def père djaw lu tuddu xaw père djaw moy pa wou di wax rek pam ne geyo way lol borom noir fumé merci beaucoup père benenote de sol lunettes transparent benenote sol lunettes transparent da nga yamale gonay baye bo ngeen daano nga ñank dal ci kaw sages ba tayé ci sages nga dalon après ci guuy gi baye li ngay def yowit béré wo béré na wa do père ndjuga ja mo leen gën ñom ñep boy xol père ndjuga barki yalla ndana na nga non père ndjuga père ndjuga dafa yaru am diiné am l'islam xam nu muy waxé mais yeen ku ñir teel ngeen yaakar na bu ngeen gëné tok dekk bi yeena mom nit ñi moomo leen fi kenn béré wu leen ba daan fi kenn ko xam na ni jom nañu kon nek leen ay nit diriger xalé yi tek leen ci yoon ngeen bayyi seen tiaxan yi ngeen nekké lamb ji yeena koy yak defar leen lamb ji bu sa ketchup béré wul na leer béré wut ak ni nga xate wulli CNG ñoo teyoon licence am kérok fam tegon ci mukayam du yoon légi nak ala ndjay baye ndjay aziz ala ndjay yeen lay waxal yeen ndjaye ni yeen sen jëmi bop yeen xam ngeen luy règlement luy dul règlement manque de professionnalisme dong nak motax ciow luy am ndax nak waro ngeen yek bouché bañ jëlé licence mo rek ngeen ko yek té non seulement bu bénn yonaté bu ngeen teug combat bouché khatim len ko contrat mu bind signé mu lèr ay non dañ lu jënt CNG ak dañ ko nangam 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 biraseen yoné na ma li dama lay ni wan li brasel momako yonne mi ngi ni leer nañ règlement yi li taxone ñu teyé boucher li taxone ñu japp ay ñom pokolak moy vieux sal di doro écurie walfaje rek li taxone ñu teyé mamadou ñang di ramdan li taxone ñu teyé lutteur goro ñang xam nga ñaabu ndaw ñom ñepp wax nañ ñu carrément la mo doon sen problème ak lu tax ñu teyé won sen licence brasel wax namako mi ngi ni brasel na ngi ni brasena mako wax kon nek len nit te ngeen doni professionnel ngeen baye nit ñi ngeen di jaxass ak nit ñi di len yob boy police di len menacer ak yoy bu len ko fi defati fonku nañ len torop yow aziz wonal sank jotuma la bu mala jotone dana la wax lu leer nañ nga deg parce que amna yo xamne mom bu ci dug sa yon neeku ci na leer da jofate ga am len jam coach bakary dem la bu la da jofte